asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. wax ji ñu fas yéene wax tey incha allahu maa ngi ñaan suñu borom mu dimbali ma ba dootuma ci àddu. sama baat yu mujj yi ma ciy wax yii la. tàyyi naa yi tamit nag ci di wax ak répété ni man duma défendre nit doomu aadama ay principe lay défendre. mën naa ca juum parce que nit laa waaye day fekk nag loolee may défendre donte juum naa ca loola laa gëm ba may gis lu may génnee ci sama njuumte googa. duma défense itam benn groupe bu dul l'islam duma défendre benn réew bu dul Sénégal. feneen fu ma gis nag loo xam ne lii jaaduwul la ma ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant mooy ñett yooyee nga xam ni ma nga ci xadis ba ñépp xam ko. wax ji mooy waxu Jean-Luc Mélenchon. réew ma mu dëkk kàngam la fa ndax 2000 ba 2002 nekkoon na fa ministre délégué à la formation professionnelle. 2004 ba 2010 nekkoon na membre du Sénat français. 2009 ba 2017 nekkoon na député européen. 2017 ba 2022 nekkoon na député français. kon politicien bu mag la. loolu mooy li jiitu. waxal na boppam it ci biir wax ja nee na moom du góor jigéen hétérosexuel. loolu lu leer la ci ñi dégg français. ñi déggul français waxuma ak ñoom. noona nga xam ni moom la waxe foofaat noonu la tubaab bindoo. nit ku ñuul ak ñama ko sañ a wax ak ñamu doon bari na ci ñoo xam ne luñ lay wax dañuy wër-wëral di raay ak a tàpp-tàppal. noonu la tubaab bindoo wala boog yenn ca tubaab ya ma xam liñ lay wax lañ lay wax nañu ko xalaate noonu lañ la koy waxee. ñun ñii ci suñum réew am na nu ñuy wax ak lu ñuy wax ak nu ñu koy waxe xëy na arrangé wul keneen waaye loolu moom mooy suñu baax ñun noonu lañ koy defee. fii bari na fi lu nit di wax te waxuwul. bref mu ñëw Sénégal fekk si fi koo xam ni kii yàgg na koo défendre di défendre partem. looloo tax waa Pastef ñoo ko invité. Ousmane Sonko invité wu ko. Pastef moo ko invité. Pastef Ousmane Sonko nag mooy jëmmi Pastef parce que mooy jiite mbooloo ma. gouvernement Sénégal invité wu ko. premier ministre invité wu ko. d'ailleurs ba nga xamee ne ma ngi cay dem wone na ne moom kon lii may doxi tey du république du Sénégal ca colgaak ca ñëpp moyen ya mu jëfandikoo loola ñëpp xam nañ ko siiw na mi ngi ci internet. mu sol tenue traditionnelle pour marquer le coup. Jean-Luc Mélenchon yëkkati fa ay kàddu. Ousmane Sonko mënul woon xam a priori laata ñu fay àgg kon yan kàddu la fa Mélenchon di yëkkati. mënu ko woon xam ndax du moo koy dicté ne ko boo demee wax fa lii wax fa lii wax fa lii wax fa lii. bi Mélenchon di wax ndokk ba mu agsee ca waxi góor jigéen falillaahi alhamdu wa shukru. loolu lu jara sante yàlla la. dafa tudd góor jigéen tudd légaliser xale yi ca université yépp vidéo yi
ñi ngi fii audio yi ñi ngi fii non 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 lañ ko wax. kon loolu ndokk ba ko Mélenchon waxee foofa, ndokk ba mu ko fa waxee. kon yóbbaale na ci ab yóbbalub dellu boo xam ne bii yaakaar naa ne bu àggee dana xam ne fii wundu du fi naane ñeex. ndax bu ko waxuloon sax xëy na kon kumpa des, waaye da koo wax ca kaw ndokk. xale yi ci biir université yépp nag unanimement taxaw ne ko non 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 non. mu ne soit ku ko bëgg demal nga déglu ji ko. Ousmane Sonko tontu ko ay tontu waxi Mélenchon damay bañ vidéo bi gudd, duma ko faram-fàccee. Ousmane Sonko tontu ko ne ko nous n'avons pas la prétention de nous prononcer ou d'interférer sur votre liberté de légiférer contre ou pour un phénomène. Mais là où le bas blesse, c'est que dans le sens inverse, on veut nous refuser ce droit sur les aspects où on n'est pas d'accord de légiférer ou de ne pas légiférer. Ousmane Sonko dafa ne ñun dey amuñu sañ-sañu di leen wax ndax da ngeen di jox loi def loi wala ngeen ñàkk def loi ci menn mbir moo xam ne mii dafa xew ngeen at def ca seen loi wala ngeen def ca ñàkk suñu yoon nekku ca. loolu la Ousmane Sonko wax. mu ne waaye lii problème bi mooy yéen itam da ngeen ñoo bëgg a xañ sañ-sañu bu waxtu jotee ñuy def loi wala ñu ñàkk def loi. loolu wax jooju yaakaar naa ne ku dégg français xam ni wax fa la mën a leer yam. kon mooy toppatoo leen seeni affaire ci seenum réew, ñun ngeen bàyyi ñoog suñum réew ñu xool nu ñuy doxaleeg suñum réew. dama yaakaar ne nag problème bi du problème mu Mélenchon défenseur u homosexualité waaye problème mu Mélenchon mi ca jamono yi nga xamee ne réew maa ngi di jaxasoo taxawaay ba mu amoon di tax di défendre Ousmane Sonko ak Pastef ak Sénégal ak dëng-dëng yi fi amoon, dama yaakaar ne rancune boobu ngeen ko dencal ba tey. ñu ñëw nag ci waxu université. dégg naa ñu wax ni université day kàddu yi fa Mélenchon yëkkati da ko gàkkal. da ngeen a xamagul histoire xëy na wala nga doon ay ndaw wala nag ak naa fekk dugg ci. université yi lu ne xew na ci. université yi lu ne xew na ci te lu ne ngi ci biir université yooyu. foofu ngeen di wax temple du savoir dëgg la moom la war a doon. mais da mu dee temple du savoir école yi ay temple du savoir lañ. feneen foo dem ñu fay jàng ba ci daara yi ay temple du savoir lañ. université boobu ngeen di wax ay góor jigéen a nga fa di fa jàng tuumaaluma samay doom ak samay jarbaat. li may wax Sénégal yépp xam nañ ko. am na fu ñu daan wax Claudel li ci journaux yi wax ak rajo yi ak télévision yi daan ngeen ko dégg. daan ngeen ko dégg loolu du lu ma sos de. ëppale naa sama bopp samay doom samay jarbaat ak sax samay sët nekk ci bërëb may gàkkal bërëb ba rawatina muy bërëb boo xam ne bii gërëb bu jara teeral la bu jara wormaan la. waaye wax ji nga ngi bëgg a jël di ko yóbbu fu mu nekkul. université boobu lu ne nga fa xam ngeen ko. dañ fay jaay drogue loolu umpalewul xam ngeen ci dara journaux yi wax nañ ko. ak yeneen yu fa xew. politique baa nga fa ne tulleeg màlle. waaye ma ne du université boobu ngeen di wax temple du savoir la ay nit nekk di muucu deretu askan wi. alal ji fa war a dugg ñu koy détourné. fu ngeen nekkoon kon ba loola di am te waxu leen ci. ba ñu fay tuur suñu dereti doom ya Balla Gaye bu mujj yàggul rek fii ci Ndar ñaata ay xale yoo xam dañ leen ne tuyi bal ñu ne suluñ daanu. université boobu ngeen di wax souillé par la présence d'un personnage ou bien kàddu yu mu fa yëkkati la fa xewoon loolaa ko yées fuuf bakkan bu tëdd lu ngeen koy yamaleel. palais de la république bii
ñaata yoon lañ fa tëbb sabar, ñaata yoon lañ fa def lu defuwul, te pourtant institution la. fu ngeen nekkoon booba? assemblée nationale bee ñu nekk di weqante, di saagante, di dóorante, di conconte, di def ay xeeti ñaawteef yoo xam ni golo ci biir àll sax du ko def. pourtant assemblée nationale institution la, te université gënu leen a sacré. lu tax kon loolu du ngeen ci wax? man daal dama bëgg nit booy opposé nga opposé ci ngor. bu fekkee ne bien sûr fàttewoo lan mooy notion ngor, soo ko fàttewul nga opposé ci ngor. nit ki li nga koy waxal na doon loo xam ne lii lu kenn dul nattable. man musuma sosal Macky Sall, musuma koo waxal wax lu dul dëgg. wallahi bokk naa sax ci lu ko mës a défendre ci ay yenn bërëb yoo xam ne yii ay nit dañ ko attaqué ma taxaw ne déedéet loolu yenuwul maanaa. nit boo koy jam danga koy jam ci dëgg. ànduma ci ku ko wax kàddu yoo xam ne yii yellul. loolu diirub lim fi nekk loola ñépp xam nañ ko. vidéo yaa ngi fi nag. nit ki nag bu fekkee ne danga amul benn argument boo teg sur la table, nekk fi fukki at ak ñaar di ko lëmbe, di yàq, di toroxal aw askan, su fekkee ne dangaa dem ba dugg ci opposition la waroon sax mooy réeri dem ci armeel ya tëdd fa ne mu téye saw làmmiñ ndax lay jeex na. waaye ñu fekk la ngay sulli ay gunóor di xool ay teeñ, loolu itam nag du combat bu loyal. am na ci ku ma yónnee démb ci messenger, man dama blende léegi ay wax yu ñaaw. wax dëgg yàlla daan naa ko yëg nag ci njalbeen ga, parce que doomi gor laa, ñu yar ma ci ay jikko yu rafet, xaw ma boobu façon. daan na ma metti waaye léegi dama cee blende ba nga xamee ne sax faf suñu boroom wax na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam joxar bi ko baaraam ni ko aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasmaunna min allazina utul kitaaba min qablikum wa min allazina ashraku adan kathiran wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al umur. sadaqa allahu al azim. yàlla ne ko dañ leen nattu ci seen alal ak ci seen jëmmi bopp yi ak seenu njaboot xëy na. wala tasmauna da ngeen dégg itam min allazina utul kitaaba ci ñi nga xam ne dañu leen wàcceelub téere min qablikum ci ñi jiitu woon ci yéen, kon yahudi yeeg nasaraan yi. wa min allazina ashraku da ngeen dégg tamit ay kàddu jóge ci ñi nga xam ne bokkaale képp mooy seen liggéey. azan kasiran kàddu yu ñaaw yu bare. waaye suñu borom ne ko bu fekkee ne muñ ngeen te ànd ak ragal yàlla, nee na loolu mooy daraja ju kawe ji. yàlla wax loolu yonent bi, ma jàpp ne man sama wàll nga ca. am na loolu ku ma koy wax c'est peine perdue, parce que du danga cee jublu démotiver ma, yàq nga ko. danaa ko déglu xëy na après je continue mon chemin, ndax ku ne la nga am ngay maye. ku saaga sa ndey saaga sa baay saaga say bokk ak jege ñaale, keneen koo war di ko saaga waru ko déranger. kon ni ma ko waxee woon rek mbokk yi, lii moo ci sama kàddu gu mujj. incha allah bu ci leneen lu jara wax xewul lu am maanaa, waaye lii fi la ñuy yem. waxi góor jigéen nag yaakaar naa ne ñun ñi nga xam ne dañoo yaru ca ati mag ña daan na am góor jigéen. ñun suñuy jamono xam nañ ci, te booba la liberté sax la ñu am di dox ci mbedd mi di dem ci xew yi. xanaa ginnaaw bi biñ ko tuddee ndokk, ñun dañ ñoo yaraale bañ xaj, bañ baam xuux, bañ sàngara, seexlu dañ ñu ko seexluloo ba ñuy gune. ñun ku ci am chance lool ñu yar la ci noonu nag, yaakaar naa ne loola doo dox mukk ba mu lay yitteel. buñ ko gisee ci dëkk bii, man su ma gisee koo xam ne efféminé, waxuma mu wóor ma ne góor jigéen la muy jëf-jëf ja, waaye yaram wi bu lappaxee rek bëgguma am ak moom relation bu jege.
kon loolu lu jara xam la. ñun nekkuñu fi di saxal ak daganal ak déedéet. loolu suñu borom tabaraka wa taala la ñu bàyyee ak jaamam ñi. ñun daal fuñ ko mës a xeexee taxaw nañu. ñun fu ñu mës a wootee dem nañ fa teew wala ñu yebal fa ndaw, parce que loolu la ñu gëm. waaye nag façon bii xeexu sorxo nga nekk di xeexandoo ak ay baadoo la ñu boo muytul dañuy jaawale sax léegi kañ doon xeexal xaañ la faf yow mi nga xam ni yaa àndoon ak ñoom di xeex. loolu laa dul nangul kenn ma ko def. man jëfu nit laay def, ay nit laay àndal. bu loolu weesoo ma toog jàpp sama njàmbur ba xam lu may gisaat. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.